ala alihi wa sahbihi wa xadimihi cheikhana ahmad alxadim jawi ridwani wa tamkin assalaamu aleykum wa rahmatullah nu nuy bokk taalibi yépp di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bi tey sant mboolem ñi nga xamante ni yëkkati nañ fi ay kàddu xam naa ni seeni kàddu sax nag dana war a gàccaal samay kàddu lool waaye ndegam am nañ ci ndigal rek ñu jéemantu ci incha allahu su ko defee nag ñi fi jaar ñëpp liñ fi wax moo xam ñu tibbee ko ci masaalikul jinaan moo xam ñu tibbee ko ci matlabul fawzayni ba ci sax ñaari dénkaani yi ñuy fas yéene leeral yooyu yëpp da ngay gis ne ay njariñ la yoo xam ne ci taalibe bi rekk la jëm taalibe bi moo ko war a jariñoo liñ fi tënk yëpp dañuy wax ni kon Sëriñ Tuubaa gannaaw ba mu jariñoo ba noppi li koy yitteeloon rek mooy defar ay nit lan lay def ci ñoom ak taalibe loolu moo ko yitteeloon kon ci jaam ñi def ci ñoom ak taalibe koo xam ne day doon taalibe gu dëggu loolu moo ko yitteeloon kon ñi fi jaar ñëpp ci lool rek lañ doon leeral nun itam kon taalibe googu lañu gis ni dafay ruus di ruus ba mel ni luy bëgg a jeex ñu fàtte cosaanal taalibe mel ni danoo xamatul lu mu doon am ñu ko réere waaye am na ñoo xam ne itam suñu borom wërsëgaleen leen ak taalibe ngir moo xam ci mbindum sëriñ bi ñuy nabi di ko jàng mu di leen di defar di desu ñoom ak taalibe waaye taxut ba tey ñu xam sensu dëgg taalibe ak taalibe looloo waral nag ñu tànnoon ñaari dénkaane sëriñ bi yoo xam ne day wax ci ak taalibe nga xam moom moo ko waxal boppam te lépp itam cëslaay boo delloo ci alxuraan dat ko fay fekk kon loolu moom lañ def xasiid ak barkeelu def ci liggéey yu yaatu ci bind ko mbindum loxo ànd kook suñu Mustafaa Xaadim yàlla dooli koo dëgëral waaye def primi ci wolof ak tradition française bi ànd kook sëñ Murtala Bousso yàlla dooli koo dëgëral dooli koo taxaw waaye itam di wéy ci noonu ba def ci li ñuy tuddee ay bayitu jours yi ngir di leeral bayit wu ne ci lu gàtt ci lu tënku te neex a dégg loolu yëpp rek ànd kook sëñ Murtala Bousso mu ngi doon jàll defe naa am na lu ci des sax ba léegi tey jii nag ñu fas yéene koo waxtaane kon murid ak murid saadix su ko defee kon ñaari dénkaane yi bi ci jiitu mooy xitaatun baynal murid wal marid nga xam ni képp ku ko jël da ngay gis ni sëriñ bi lim ciy jàngale mooy da koo tàmbalee ci ana lan mooy ak taalibe wax fu mu tàmbalee bi mu xësee tàmbali ana ci lan la war a nekk moom taalibe bi ana wan yoon la war a jaar ba ak taalibeem mat taalibe gi mat mu dugg ci ak taalibe gu dëggu ñu koy tuddee murid saadix loolu mooy sifaatu saadix la murid gi ci topp su ko defee kon ak taalibe fan la tàmbalee loolu sëriñ bi mu ngi ko tibbee ci alxuraan mooy fi nga xam ne fi la suñu boroom subhaanahu wa taala azza wa jalla di baaxee nit ki mu yëg ci xolam ban message u yaa ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki fi muy yëgee loolu suñu boroom di ko woo ci ak lu mu mënoon a nekk rek lu mu mënoon nam na bi mu woo ko ci dellu ci suñu boroom ginnaaw bi mu yëgee loolu mu wërsëgale ko ak dogu goo xam ne xelam xolam yéeneem yaramam lépp day mel ni dafa maase di wax ni ko alxuraan di waxee naan inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda xanifan wa ma ana min al musrikin xelam xolam yéeneem yépp daal ni man daal bis ni ki tey dama fas yéene takku dellu si suñu boroom dëgmal suñu boroom sàkkoo àgg ci moom am ngërëmam bi dogg googu amee ak yéene jooju foofu la ak taalibi tàmbalee loolee al iraadatu
al iraadatu kon bokkul ak xubb bokkul ak mahabba nammel la mooy xiif suñu borom mar suñu borom nam ma àgg si suñu borom am ngërëmam foofu la ak murit tàmbalee kon murit tàmbaleewul ci bis bi nit ki jébbaloo bu jébbaloo te nammeel gii amut dogu gi amut taxu ak muritam tàmbaleegut daa jébbalu rek naka noonu itam murit tàmbaleewut fi nga xamante ni nit ki daa juddu ndey ji di murit baay ji di murit waaye fa mu tàmbalee kon mooy yëg-yëg bi yëg a dellu si suñu borom mu di al iraadatu al iraadatu kon mooy cofeel la goo xam ne li ci domine mooy yëg ak aajowoo jëm si suñu borom loolu mooy kon murit fi mu tàmbalee léegi bu tàmbalee léegi lan moo ci topp mel ni da ngay wax naan fan laa war a jaar sëriñ bi ni tey ma wax la fi ngay jaar te jële ko ci alxuraan ba léegi nee na yoon yi kon ay téeméeri téeméer la ay junni ya nee naan sax toll na ni noowu mbindeefi waaye yoon wi nu si sëriñ bi tànnal mooy yoon wi alxuraan indi si suratul maidat yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun sëriñ bi nee na yoon woowu la ñuy jaar mooy yoonu sóobu yoonu yàlla te ànd ko ak sëriñ bu mat sëriñ kilifa mu ni foofu la ñu war a jaar ki nu war a topp mu wax ne ni mu war a mel loolu daañ ci dikk waaye kon nee na loolu mooy yoon wi nga ni ko ana lan laa war a dunde kon ci lan laa war a nekk man taalibe bi mu ni la bi jiimi alif ci ñetti alif yi al iman al islaam al ihsaan nee na loolu yi ngay dundee ba ngay àgg ci yàlla ginnaaw kon boo àndeek sëriñ bu mat sëriñ nee na da ngay tegu ci al iman al islaam al ihsaan al iman itam mu ni la ne pas chercher de loin bu seeti fu sori al iman ci kiy doog a jóg jëm ci yàlla nee na da ngay gëm ci pas-pasu sunna pas-pasu sunna alquran moo ko indi yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale ko sëriñ bi leeral ko pas-pasu sunna nee na kon mooy li alquran di wax ni kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir fale mu teg ca wal xadar ak dogal kon nee na kon sooy door a jëg ni ngay def rek ci al iman ngay tënku iman joo xam ne da ngay xool ni ko sëriñ bi jàngalee nim ni noonu la ñuy gëmee yàlla nga jàng ko jàpp loolu rek def ko muy sa pas-pas nim ni noonu la ñuy gëmalee yàlla malaayika yi nga jàng ko def ko muy sa pas-pas nim ni noonu la ñuy gëmale yàlla yonent yi nga jàpp ko def ko muy sa pas-pas nim ni noonu la ñuy gëmale yàlla téere yi nga gëmale ko noonu yàlla téere yi nim ni noonu la ñuy gëmale yàlla bis bu mujj ba bis penc liñ ci war a jàpp nga jàppee ko noonu nim ni noonu la ñu war a gëmale yàlla ab dogal nga nangoo ko noonu ab dogal nee na si ak njëlbeen murit bi noonu lay def ci al imaanu su ko defee nag bis bu demee ba àgg ci yàlla nag ci lay doog a dundee ak tawxiid loolu daañu ci dikk ca murit saadix al islaam itam moom it du lu ñuy waxtaanee lu ñuy jàngale ndax sëriñ bi mboolem lu ñu mën di nekk rek wax nañ ni ñu ci war a def ndax ca laaya ja ba mu waxee ni yaa ayyuhal lazina amanu taqullah yaa ayyuhal lazina amanu la njëkk a wax amanu mooy ki gëm al iman ittaqullah taqwa ni ko sëriñ bi firee ci fatxul mannaan fii jawaabi abdirahman loo nam firee taqwa soo ko xoolee da nga gis ne kon mooy al islaam mooy bàyyi xel yàlla wattandiku ko ba di sax ci li mu dige di bàyyi li mu tere kon al iman mooy ni ñuy wéyalee santaane yàlla yi ci kaw suuf loolu am njàngal la laaj mboolem lu nit ki di def rek nam ca war a doxee sëriñ bi jàngal nañu ko kon moom it duñ ci sori al iman al ihsaan itam mooy nit ki lépp lu muy def yàlla rekk tax te mu sàmm ci ay teggin bu mu def dara ngir kenn tax loolu leer na waaye bu mu def dara ngir lenn tax lu mbir neex neex lu mu baax baax ba di àjjana sax bu mu tax a jëf loolu dimension murit la murit foofu lay toll àjjana du ko tax di jëf waaye lu mbir naqari naqari ak lu mu miti miti bay sawara sax du ko tax di wattandiku lii ma wax ni yëpp moom la wax ci wasful murit de suñu talaa bu sa leeral na ko nga xam ne kon al ihsaan a ngoog lépp looy def lépp looy wax lépp looy yéene lépp looy xalaat yàlla rekk tax te nga sàmm ci ay teggin kon ginnaaw ba mu waxee lim ñu war a dundee lam ca teg kon te moom la ñuy daanelee wasful murid
mooy sunu diggante ñun ak kilifa, ndax loolu mooy yoon wi mu ñu teg soobu yoonu yàlla ànd ko ak kilifa ak sëriñ sëriñ bu mat sëriñ moom la mag ñi daan firee kilifa, ndax kilifa li taxoon ñu koy wax mooy dañ daa wax ni kii liifa mooy dafa jub ba mel ni alif, dafa ne ci ñetti alif yi ba mujj mel ni ñoom, maanaam dafa nekk ci al iman al islam al ihsan ba boo ko xoolee doo mën a gis si moom lu dul al iman al islam al ihsan, moo taxoon ñu koy tuddee kii liifa mooy kilifa. nee na kon kooku la ñuy topp. loolu ci leeralu orof la rek, waaye boo demee ci masaalikul jinaan kon wax na kilifa gi ni mu war a mel, waaye daa am déggin woo xam ne nag mëneesu koo ñàkk a leeral, te moo di yoonu murit li ñuy tuddee sëriñ te mooy sunu wasilatu ilallaahi, kooku kenn la ci yoonu murit muy sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa rek mooy sunu wasila sunu digganteeg suñu borom, moom képp. lii ma wax it mbooleem ku ko fi mës a nekkal dale ko si ñi ñuy tuddee njaboot ci moom, ñi ngi ci jot a am seen i discours, sëñ Fallu, sëñ Abdul Ahad ba ci sëñ Mutala ba ci sëñ Muntaxa mii mujj, amut ku si mës a nungoo doon lu dul taalibeb sëñ Tuubaa. loolu it sëñ Abdul Ahad mës na koo leeral si ni murit bu nu fab teg si jaag jéeme bàmmeel, soo ko ne am nga beneen sëriñ bu dul sëñ Tuubaa, su jógee su ko mënoon du jëlu yat waaye jaasi lay gàddu. kon loolay wane ni yoonu murit benn sëriñ la am muy sëñ Tuubaa, ki ñuy tuddee wasila suñu diggante suñu borom. moom it mat na sëkk li mu doon, moo tax loolu du question di wax ba xam ki ñu àndal ndax mat na sëriñ wala déet, ndax sëñ Tuubaa la te sëñ Tuubaa moom mat na sëkk li mu doon. su ko defee kon li ci am nag mooy kenn ku ci ne ci ñun day am koo xam ne moom lay jébbal borom boppam ngir jëmmi sëriñ Tuubaa te yàlla rekk tax. loolu kenn ku ci nekk da koy am, kooku nag ni mu war a mel ak ni ñu koy tànnee moom itam des koo war a xam. kenn du ko tànn ngir kii ku bari mbooloo la, ndax mbooloo boo xoolee moo am footballeur yi politiciens yi wala yooyu mën nañoo ëpp sax mbooloo sunu sëriñ si. moo tax kon mbooloo kenn du ko toppee ki ñuy ànd ak moom. naka noonu itam kenn du ko toppee li ñuy tuddee al ijaabatu, mooy koo xam ne dañuy nangu ñaanam, comme bu la ñaanalee rek sa yëpp baax nga daal di tàkk ni ñu koy waxee. loolu kenn du ko toppee kenn, ndax li ñuy tuddee ay sëriñi tariyaax sax yàlla jox na leen xam-xam yoo xam ne bul la ci ñaanalee ci kàttanu yàlla say mbir lijjanti ko. moo tax kon loolu du li ñuy toppee kenn, waaye ki ñuy topp mooy ki nga xam ne dañuy gis ci moom njort ci moom bu wér ni kii kuy dund sëriñ Tuubaa la, ci sàmmal ko lim fi bàyyi. te sëñ Tuubaa bàyyi fi leen lu dul ñetti alif yi de, al iman al islam al ihsan. sëñ Tuubaa bàyyi fi dara lu génn lii. moo tax kon ki ñuy topp ngir jëmbi sëñ Tuubaa te yàlla rekk tax, loolu la ñuy xool. bu ñu ko xoolee ba njort ko ci moom bu wér, gis ko ci moom, kooku dañuy ànd ak moom te jëfee suñu taalibe bu wér ci moom. loolu bu ñu ko defee lañu njort ci moom bu amut sax duñ teree àgg, ndax àgg gi sëñ Tuubaa tegu ko ci loxoy kenn, bàyyi ko kenn ba talewu ko kenn. moo tax kon loolu yi rek mooy li ci am solo, sellal suñu pas-pas si ni nii tànnee. waaye bu ñu xasee tànn nag la ca biir moom wa maa kunnaa lil ghaybi xaafisin, li ci biir kenn wattuloowuñu ko. te sax nag sëñ Murtala sëriñ bi dañuy wax ci Nahjul Xadaa il Xaaj ni kooku sax nag xamoon na suñ kilifa yi de, nee na wa in jëfaaka faxtamil jafwatahu wa in xafaaka faxtamil xafwatahu. nee na kooku ñuy àndal su doxaleeg ñun nu mu wërta doxaleeg ñun da cee cité leen rek mooy donte dañoo béccingal sax nañu ko accepté, nañu ko muñ. waaye teg ce ni bu sàgganee bu fa xastaloo nañu ko jéggal buñ ko xoolee loolu. loolu dafa mat a xam, te daañu ci dikk ci murid saadi. nit ki dina àgg ci yàlla ba mën a àggale te du ko tax a mat, dana àgg ci yàlla ak muritam mat ba mu bokk ci nit yàlla yi. ndax nit yàlla bu ñu koy wax mooy moom itam baatu olof la, maanaam niitu yàlla ki sax si di jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ba tàmbalee jot leeru yàlla gi ne ci moom, nga xam da ci mën a niitalaatee. moo tax ñu naan ko niitu yàlla, moo tax nitu yàlla. kon nit ki dana àgg ci yàlla ba mën a gindee àggale ci yàlla te du ko tax a mat. sëriñ mi nee na bu boobaa bu juumee bu faxastaloo nañ ko suturaal te jéggal ko loolu. loolu it sama waajur daf ma ci mës a nettali loo xam ne daf ma ne dafa am bis sëñ Saaliw yónnee ci moom ku ñuy wax sëñ Ahmadou Gaye ni ko boo demee waxal dama la am lu ma la bëgg yónni ci Moturé, soo demee nga waxal ma ko, ndax moom laa ko bëgg a wax waaye yow laa ko yónni nga waxal ma ko. boo mu ko waxalee ba pare nga ni ko mu dikk, su ñëwee ma dollil ko ci.
yooyu yu bari la yépp am njariñ waaye li dëppoo ak waxtaan ni laa ciy nettali moo di dani ko mu tere xamal ni ci ndigalal sëñ Abdou Lahad nga fi dikkee fii xamal ni itam yow doo sa baay ñii ma lay booleel duñu ñun ñoom it duñu sëñ Tuubaa mun ko koo ci àndal suba ba ngoon mën ngaa gis ci moom loo xam ne luy jar nga bàyyi ko waaye bu leen bàyyi mukk jàpp leen ngir sëñ Tuubaa kon secret bi mooy jàpp ngir sëñ Tuubaa kon xam naa diggante kilifa ak nun foofu lañ ciy yam dana ci doy sëkk ci képp koo xamante ni bii nii day xalaat su ko defee kon ñu dugg ci muridullahi saadihin murid saadix murid saadix it lu naqaree dégg la ndax li tax mu naqaree dégg mooy ab tolluwaay la àgguwaay la murid day tàmbali ci yëg-yëg bi sëriñ bi waxoon ak dogu gi di dox di jëfe ndigal yi di bàyyi tere yi ba fóotu ni ko ñoom sëñ Xarim Caam waxee ñëpp wax ko fóot ba set ci mboolem ayib yi xol bi set su ko defee lu mu jëfati nag bu boobaa day def ci moom ak leer lay doon ci moom leer googu moo ko xëcc jëme ci yàlla waaye dem ci yàlla du sëriñ bi day diri taalibe bi di ko yóbbu ci yàlla waaye dem ci yàlla taalibe bi day dox jëm ci yàlla ana lan lay doxee mooy bu setee ba pare leer yi muy jot moo tax muy yëg yàlla yëg gi muy yëg yàlla moo tax muy dem di jige ci yàlla di yëg ngir jige ci suñu borom ba faf àgg ci moom kon nii la demee ci murit léegi murit bi nag bu xasee àgg ci yàlla mooy murit gi jeex na foofu la yam murit kon am na fu mu tàmbalee waxoon nañ ko am na fu mu yam fan la yam fi nit ki àggee ci yàlla nit ki bu àggee ci yàlla ak muritam mat na su ko defee foofu ni muy demee mooy murit bi bu nekkee ci li mu nekk ànd ak sëriñ bi ba àgg si suñu borom sëriñ bi daf naan suñu borom sab jaama ngi moom day nangu na njaam gi nangu na njaam gi mooy lan moom nangu naa jaamu sax si ndigal yi bàyyi tere yi ba foofu ak ci mun ko kon sab jaama ngi moom day nangu na ñaam gi man gërëm naa ko su ko defee suñu borom tamit daan ni aha kon man itam gërëm naa ko loolu waral ñu naan ku am ngërëmal yàlla am ngërëmal yàlla moo tax kon su sëriñ bi bu ngeen àggee ba mu gërëm yàlla moom tamit gërëm suñu borom bu gërëmee li muy njëkk a def mooy daf lay teral teraanga jim lay teral mooy teraanga yi day lëve njaam gi loolu la ñuy tuddee alaxetu goreel dana la man goreel naa la dama laa santoon li ma la doon sant ngir nga koy def jariñu ma dara li nga doon wat loo ma def ci li may tere du ma wàññi dara li nga daan defit man jariñu ma dara dama la doon seetlu rek kon fi mu toll man goreel naa la toppatuma la dara loolu la ñuy tuddee mbaay yàlla goreel xadin sarafat xaaji ila fatihi rat wa inni lahu abdun wali jaare bi la xayt ala xayt ko boobu noonu kon goreel la mooy teraanga ji dox diggante jaam bi ak yàlla bu xasee àgg ci yàlla léegi li ci nekk nag moo di kon li ci nekk moo di nit ki nit ki bu xasee àgg ci yàlla ba yàlla goreel ko foofu la ak taalibe yam léegi nag ñi ci ëpp ci murit yi bu seen murit matee nga xam ne yàlla goreel na leen toppati leen dara li des ci seenu dund yëpp sañ-sañ la ñuy doxee ndax yàlla toppati leen dara moo tax ñoom sañ-sañ la ñuy doxee léegi ñi yàlla nammal tawfeex nag bëgg leen a àggale ci ak saadix foofu li ñuy def mooy dañuy gërëmante ak suñu borom radiyallahu anhum wa radu anhu ni ñuy gërëmee suñu borom mooy dañ naan suñu borom gërëm nañ la ci ngërëm li nga ñu baaxee gërëm nañ la ci goreel gi nga ñu goreel waaye nag dañuy dal di signer contrat ak suñu borom ban contrat mooy dañ naan suñu borom ñun dañoo fas yéene di say jaam ba faw donte goreel nga ñu waaye léegi nun danoo fas yéene di say jaam ba faw looloo waral ñu naan kii dëggal na ndax àgg na ba yàlla goreel ko waaye mu wuy dëggal rek saadix loolu la Sëñ Tuubaa defoon yoon woowu la ñu wan mooy bi mu demee ba àgg si boroomam teral ko bi mu ko teralee laaj ko lu mu bëgg moom dafa dëggal njaam gi dañu ko laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi laa ilaha illa allah
kon mi ngoog sëriñ bi kon bi mu àggee ci yàlla murit ga mat sëkk dafa dëggal gi mooy ni sab jaam ni suñu borom man dama fas yéene di sab jaam ba faw murit bu àgg ci yàlla tamit boo naree àgg ci murit saadix li ngay njëkk a def mooy da ngay dëggal njaam gi ni nga koy dëggalee mooy da nga naan ko donte goreel nga ma waaye du lu ma neex def de lu ma neex wax de damay sax di sag jaam ba faw léegi bu signature contrat boobu bu amee nag foofee nag la dallan yàllaahu ala muhammadin di ñëw suñu borom nag foofa la lay yabalee nag ci sëriñ bi joxoñ la sëriñ bi nga àndaloon moo tax sëriñ bi mu àggee ci yàlla ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu dëggalee njaam gi suñu borom delloo ko ci yonent sallallahu alayhi wasallam mooy dallan yàllaahu ala muhammadin taalibe bi tamit bu àggee ñu mbaay yàlla ko mu dëggal dallan yàllaahu ala ahmadu bamba mooy dikk suñu borom daf koy tegtalaat sëñ Touba ngir mu dem ci sëñ Touba ngir lan lu am solo pour lu tax suñu borom bëgg mu dem ci sëriñ Touba ndax tarbiya mat na tarxiya mat na tarbiya moo doon fóot tarxiya moo la doon àggale ci yàlla léegi tasfiya mooy dikk dalaa delloo sëriñ bi ngir mu tasfiya la tasfiya mooy ngir mu dindi kiiraay yi dox sa diggante xam yàlla ngir nga mën a amee xam-xamu maxrifa xam yàlla ngir lan ngir mën a jot ci beneen teraanga ji lay suñu borom di waajal ndax képp ku xam yàlla rek wéetal ko moo tax daa bëgg nga jot ci teraangay tawxiid moo tax mu yebalaat la ci sëriñ bi kon bi mu la yebalee ci sëriñ bi tamit sëriñ bi li muy def mooy daf lay tasfiya sellal la sell goo xam ne day dindi kiiraay yi dox sa diggante xam yàlla ngir nga mën a xam yàlla soo xamee yàlla ngir nga mën a jot ci teraangay tawxiid kon foofu tamit la fay xew mooy bu la joxee sëriñ bi daf lay delloowaat suñu borom mooy waxaada nii muhammadin lis samadi bu la delloo sëñ Tuubaa kon waxaada nii ahmadu bamba lis samadi mooy dikkaat te ni mu lay delloo suñu borom mooy lan mooy tasfiya gi xamal la yàlla bu la xamalee yàlla rek nga wéetal ko foofay delluwaay gi mooy tawxiid su ko defee nag foofu la sëriñ bi di wax nii bu leen ma sikk leen lawbe bi bu leen ma tagg leen lawbe bi ngir lan kenn ku ci nekk kem nu ko suñu borom concevoir ni mu ko bindee am na lu mu attan ci tawxiid su ko defee sëriñ bi nee na bu boobaa bu fekkee ni tawxiidu afal nga attan moom dafa lay sóob ci océan wu tawxiidu afal fa ngay wëndeelu di ci dund ba ngay faatu bu dee asma nga attan nga romb afal dugg asma bu dee sifaat nga attan noonu bu dee zaat noonu bu dee al insanul kaamil mu yóbbu la ba si al insanul kaamil nga fay dund tawxiid jooju ba ngay wuy ji sa borom kon looloo waral sifaatu saadihil muridin bi ixtisaar arbaatu nazamtuha xaw fa tiraar li ca njëkk mooy asidduxu fii mahabbati cheikh waxul bëgg yàlla de ndax namoon nga yàlla ba àgg ci moom ba yuhibbuhum ñëw wa yuhibbuunahu ñëw mais bëgg sëriñ bi la wax bëgg sëñ Tuubaa kon murid saadix li ci jiitu mooy bëgg sëñ Tuubaa waxul bëgg yàlla ndax murid saadix fa mu tàmbalee mooy bi ñu la yebalee ci sëriñ bi yow sëriñ bi nga amal affaire moo tax kon bëgg sëriñ bi mais gan xeetu bëgg goo xam ne yow li lay yitteel mooy da ngay bëgg sëriñ bi ba benn problème rek mooy am moom ngay am muy est-ce que maa ngi mel ni sëriñ bi bëgg ma mel ni loolu rek moo lay yitteel ndax mel nga ni sëriñ bi bëgg nga mel ni loolu képp mu lay yitteel mel ni sëriñ bi bëgg nga mel ni nekk ci lim la tànnal mooy li ko sëñ Abdoulahi al Fahami doon leeralee sàng ci lim la tànnal li la sëriñ bi tànnal looloo waral mooy xusnu zanni gi di ñëw da ngay rafet njort ci sëriñ bi ba loo mën a nekk ak lu mu jubati ci yow rek yow da nga ciy am xel mu dal ndax yow tànnatoo bëgg nii laay doxee nii loolay salabul ixtiyaar amatoo ak tànn yow ci womatu sëriñ bi rek ngay nekk kon sifaatu saadihil murid boo ko xoolee lim ci tudd di xusnu mahabba geeg xusnu zanni beeg salabul ixtiyaar bi loolu lépp tolluwaay la moo tax murid bi day toll foo xam ne day mel ni ku nu possédé wallahi lazim day mel ni dañ koo possédé du lu ko neex def lu ko neex wax fu mu neex fu ko neex jëm waaye moom ci womatu sëriñ bi lay nekk loolu tolluwaay la du lu nit ki di incarné nii du lu ñuy incarné de tolluwaay la dafa dox ci murid ba àgg ci saadix gi ba dëggal léegi nag faf dugg ci moomale Sëñ Tuubaa Mbàkke kon daal xam naan suñ ko toppee nii waxtu yu mat na waaye ñu ngi tuubal ñëpp bu baax a baax tey ñaan rek wallahi alhamdulilah ñaanu xol waa jaalibatul marahib ak mboolem ñi fi teew ak ñëpp ñi koy ànd ak ñoom liggéey bi rek yàlla nañu àgg ci murid saadix moom mi nga xam ne mooy gën di xemmemteef yàlla nañ suñu borom defal ci barke màggalu xasida yi ci barke waa jaalibati yëpp tàmbaleeg sëñ Xaadim si la sëñ Mutala bu ba si ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sayxana ahmad al xadim abdullahi wa xadim rasulih